présenté dama koy bàyyi rek mu wax ñu moom mooy kan. El Hadj Thiam Bour Gueweul Lonase. kii mooy El Hadj Thiam papay Famara Bour Gueweul kii boo déggee buur ci mim réew rek jàppal li moo indi tonton Bour nuyu nañu. fay naa leen maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di leen bëggee. di kontaan ci yéen. waaw lu waraloon teewaay bi tey. teewaay bi de li ko waral ñaar la mooy bi ci njëkk mooy que ni Babacar suñu rakk la ñu bokk suñu dëkk muy àllu baay ñaax te boog dëkkandoo dafa doy waar muy xale vraiment di prouver am jom bëgg lu baax moo tax tey jii heure yi waroon nañ fekk ñu tëdd mais ñu ñëw pour accompagner ko ci bis bi di ñaan yàlla mu réussir. Babacar daal moo la jaral bañ a nelaw tey. bilaay walaay gëj naa xool heure yi trop waaye koo xamul noo koy def noonu dafa tax macha allah xale la am na yëg am na it te yaru na man na li muy def te taxul mu beew aussi ku mu war a jox cër tamit jox na la cër ñu tudde bis bi nag suñu autorité ndax ñun foofu rek lañ am Dakar li mu réeré àllu baay ñaax lañ am monsieur le maire nekk fa Daouda Ndiaye ak ñoom yuri ak responsable politique yëpp ak ñi fa nekk ñëpp di daan seen doole ak marraines yeeg parrains yooyu ñoom ñëpp di suñuy xarit loolu moo tax ñu bàyyi lu ñuy def tey pour ñëw accompagner Babacar pour bis bi mën na réussir. non xanaa di ñaan rek yàlla defal leen jàmm yàlla vraiment mu bokk ci site yi ñu gën a seetaan te yéen a ngi ci tànk yi mooy gën ni liggéey comme ni nga ko waxee fas jom góorgóorlu ngir bëgg lu baax boo tegee seen tànk foofu incha allah ñu ngi ñaan ci barke yonent bi mu doon ci site yi nga xam ni nii gën a tudd la ci réew mi kontaan naa bu baax a baax. ñu ngi lay bàyyi rek nga daal dugg ci biir kon. waaw noonu lay demee incha allah parce que maa war a nekk maître de cérémonie bi. moo tax ma ñëw di war a def sama présentation incha allah naan nañu gisawaat ci biir. kontaan naa bu baax a baax a baax. merci papa. merci beaucoup.